bopam mo meuna xettali senegal han donte sax beru wuñ fi mais lool lam wax la xam ñuy tam kon vraiment ñun lat motax tay ji tay ñu wara am complexe ci taxaw ne ñun l'islam mo meuna xettali senegal parce que moko xettal bu ñeuk ba tax li lepp leg yow nan nga gisé phénomène yu bécho ak nan lañ fexé ba di alerter donc les populations ci li lepp buñ koy wax wallahi ki nek ci nguur ge société bi population bi lepp buñ pencho mbir mi diko jangal rek ñepp dañu bëgg kenn ku nek ndax ñun l'islam biñ gëm la ikra fi din la wax l'islam du forcer kenn ci ne gëmal tay tay tam feek yaangi nek ak mom di na mu ci jamm niko alquran waxe manam la yanhaakumullahu ana anrisina lam yu anta barruhum wa tuqsitu ilayhim nga dund ak ñom ci paix ak ci jamm feek ñom dang songuñ la attaque wuñ la galan ko rodi sen dina kon ñun defé na né liñ wara wax lepp ñu diko wax fi dañ koy wax ngir lu jubanti mais lo xamné bu ko ñeneen waxé ñu né gongo ñepp tacc ko ñepp appelé ko donté sax lamu wax représentou sax lu bari ci réew mi mais ñun wax fi ndol da nga dégg ko commande bo waxé ñu né ki def fanatique bo waxé ñu né mais lolu ñun nan lañu mëna def question bu am solo xam nga seigne bi xam nga aduna bi dafa doy war dafa am ñi nga xamni dañu taxaw tém dal ni lepp luy diiné ci aduna bi nañ ko fi dindi té ñoo ñak dañu am doolé ba bari déggo légui dafa am buntu yu bari yu ñuy ubbi dañ ci jaar pour xex ak diiné bokku na ci buntu yi film yoy ngay wax buntu la bokku na ci buntu yi mod yi ñuy sol xam nga modu yi ñi wax près du corps té mo xew légui sénégal lolu modu borom ñaari tour yi la ci ñom la joggé parfum yi nga xamni ak yenen produit toilette yi nga xamni borom ñaari tour yi ñom ñoko génné ñu duggal ko ci askan bi bokku na ci ay programme yi nga xamni mom lañuy duggal ñukoy jàngalé ci école bi ay buntu la yi ñi ubbi bokku na ci ñuni diw dafa taxaw kat nek goor yalla diine ligeyul luddul ci diine ñu wut nuñ ko gakkale daal ni lu ñaaw rek lay def yeen xamulen ko lolu buntu la yu ñu bi bokku na ci boko de xol am na jamono yu serigne dar rek li doon wax sak nañu ki def nañu lele et cetera imam ba def na le yoyep ay buntu la mais ñoñu dañu am nañu doole doole ci doole ni xaaliss ak am nañu ab djubo buy tax nak ñu mëna fexé bay ubi buntu yu bari di ci jaar pour xex diiné motax am nañ bax na ñuy léralal suñu bop mais léral tamit nit ñi né am na ñi nga xamni dañu taxaw té dañu am seen programme programme bobu ñi ngi koy doxal ni ñu mëne pour dindi diiné benen bi nga xamni mom mo ci top moy bi may tambalé waxna ni ab société am penc dafa am ay valeur yu koy té valeur yoy buñ fa nekul mëno fa def dara lu jàng kenn du jàngal diiné l'islam état mais kenn du len ko jàngal organisation état ku ne nga jox ko ciirëm même ki nga xamni sax gëmul mu am ciirëm la nga xamni mom moy akham ak yellefam yépp ñu jox ko ko ba mu mat lool kenn du ko jàngal diiné l'islam en tout cas li ñu xam ci tarikh moy état musulman yi nga xamni organisé wu nañ yépp état yi nga xamni nit ni ñi wax droit de l'homme ak yoy yep li ngoy kenn du jangal islam ni ñi organiser économie ku nek la nga wara liggey nga liggey ko kenn du jangal diiné l'islam solidarité kenn solidarité ba nga xamni suñu jamono ji fi ñi wax ñi dañoo ñak bay gën di wax ni dañuy tal suñu bop ñoño bu fekkon ni dafa nek système islamique buy dox amna sen wal lo xamni ñom ñoko momal sen bop té par force lañ leen ko wara jox donc lo nga xamne dañ ko wara ñaan seen wall la luñ lu penj mi warlu ak ñom la lolu organisation la kenn du jangal diine l'islam sakku xam xam mais gis nga bo waxe rek ñu naan ah ñi bo len topé dañ lay jangal ay khasaayid ak jangal la ay darso gu deme non waye bo moytul do xam dara ci mat do xam dara ci médecine do xam dara ci science mais lolu reer fa la tambalé waxna sank ni université yi gëna mag yi nga xamni xam xam fa la gëna ballé ci aduna bi ci université islamique yoy la tambalé té liñu xam lu tuti ci suñu allu bu gatt
ci diine li mu santane jëm ci mbirum sakku xam xam sakku xam xam ak xam xam sax bu nga xamni xam sa xam xamu aduna la pour défar sa aduna dafa bari ay séquence kon finalement li ñi mëna def rek moy bo né islam ñu ni islamiste yok ko ci ni borom gis nga même bo xolé dafa yenn yi sax dafa ñaaw bu ñu koy expliquer manam ban buma déggé ñu naan islamiste ñi nga xamni ñi ngay xex ñi ngay diiné ci drogue lañuy yëngatu ñi ngay violer jigen ñi mais xam nga aussi lakke ba dongay fat fek na fa nangam xam nga yoy tamit motax mané bax na señ bi yowdal vraiment yalla yalla fay ak yeen ñep ci liggéey bi ngeen di liggéey parce que ñun daf ñuy vraiment daf lay nakari te wa parce que ku nek ku bok ci sen système là té ëppalé wuñ ma ci nak wa kon wa bu ko défé défé na ni lolu amna solo trop genre waxtaan yu nga xamné ñun tamit il faut ñu ci wa parce que quoi c'est wa mën ko mo dama bëgg xamé mo dama bëgg wa pour rek gën la ñaax yow gën la encourager aussi ci li nga xamanteni yang koy def Oustad Ali Oustad ñu nako légui professeur jaxate aussi deci wat na ci moy xex la rek yo xamanteni ay harb liñ tuddé harb khafiya gemlo guerre bu nepp doomu serigne bi niko yow worodugo ci media pourquoi worodugo ci media yow li nga nek actuellement sama mako tambali won cheikh ahmed bamakee muy bind khassaye dem yoy mëno ko bind ci olof bind ko ci arab di mu bind lepp ak limu wax lepp ak limu jangale lepp absedem taxaw tok ci plateau di diriger ab débat mais lolou kagn au contraire dañ ci wara geureum dañ ci wara sante c'est pas ko bu fekkonté ni ci cheikhuna bu lolou nga nek ci lu melni du la yébal madinatul munawwara ngay jang bi gene université islamique donc yoyu il faut nit ñi ñoy am fulé ak fayda xamni ku jang ku nek da ngay dañu gureer ku jang ak ku jang na mu ñoy yépp la civilisation yaala mun wala la yaala mun ku xass ba xam muno bok ak ku xamul imam bi cheikh abdul hamid kishki gor ga da nekkone fele ci egypte da def khutba yu am solo yoy te sil ma xawo dañ ko da japp di tej rek fu defé khutba aju bo bari ñu bu fan bi yobugo ci prison bu tej ko da fa wax naan monde islamique du jek tank menise bi ne ci atelier genn wu ci atelier ba dem jité ci jumaaji waaw islam monde islamique du mat mukk tank médecin bi nga xamanteni mo ne ci hôpital ba di opérer gennul summi bulus ba songu bam dem jité ci jakk ji très bien islam kulun la ita jassa islam c'est un tout nekul lo xamanteni legui da nga ni rek man ki ab serigne la dama def rek moy tok ci keur ga talibé yi wër ko han ki nga xamanteni mo jang l'islam wër ta dem ci assemblée ba ñom Oustad Ali Oustad ma nga daw rek ci élection yi lu day dégg ko les barbi ñu ngi assemblée nangam commencé lu doon jugu ci c'est-à-dire ful ak fayda rek mu yagale fi rew mi dal mom ci ngeen ci rew mi ñoko bok doomi soxna yi ñoo soof rew mi suñu maam bi ñoo defal rew mi tay buñ doge bañ nan 97% ci sénégalais ay julit lañu maam yi ñoko liggéey bobu nak duñ ko liggéey ba fi legi ñu diko bayyi ben ak courier rek bu ndaw ko xamanteni legi ñuy japp di ñu manipuler luñu wara wax nañ ko wax luñu wara beñ nañ ko beñ fuñu wara waxe nañ fa waxe ba dal loolu la jërëjëf xamna né fukki minute mo ñu déssé man nañu tiji ligne bi ndax waxtu jot nañu te liñ doon waxtane mo am solo mo doxal ñu tejj ko waye ci donc defena ne 628 0818 xamna dañ ko def legi ci ku bëgg intervenir nga mëna intervenir ci fukki minute waye nak fofu lay jaar oustad ba laaj la xamna ne yeen ñep ngeen wax ci xalaat comme bu ñëk dañ ñoo naxoon nañu seen diine mom bu alakhir la tudd doom neew julé neew tak sey mais adina mom seen neew ci ñu dem ba ñom ñi waxon loolu tay rek ma ngi déglu ben borom xam xam buy waxtaan ci bureau finance islamique économie islamique buñ ko mësaan wax néna wa occident dañ dan rétan néna ah wala ñi luñu wax seen ñi né bañ démé nak ba xam ba trouvé ba déllu wat ci am problème té lu bari ci la nga xamanté mo leen ték loola ñu fekk l'islam mom trouvé won ci solution bu yag ba tax ñu xam même ko mais légui bu jëk loolu lañu wax nañu seen diiné manam
pour al akhirah la diine yone neur ci adina lolo am problème bo xamni ñepp gis nañ ko ci comme niko projet ji bu waxe nga wax ko ñepp wax ko ndax ñun sun diine dañu wara gëm ne diine la jo xamantene bi adina ak al akhirah la bolé ndax mëno ne ci al akhirah bu ci adina di préparer ci al akhirah te yone wa ngay wara jaar bari ay pak ndax li l'islam tek charte yi comme niko projet ji bu wax ha wa wa bismillah amna ko ne ci leen bi bismillah seigne nga wax ci tour ak foy wote bu la nexé te nga bismillah ko pena a ko pena defna xama dina ñëwaat bu diké après dañu jël ko légui kon ñun nan lañu wara mëna def ba jogé nañ ci état bu nañu diiné bokku seen diiné mom mënu dara seen diiné bokku ci adina dem nañ ba xamné lola nekkut légui nak ñu ragal lu diiné fo waxé diiné ñu né terroriste fo waxé diiné ñu né xayda fo waxé diiné ñu né nangam tay dem vraiment bu fétenté bi tay manam lol dañ koy wax kenn ci wa occident def ñombe wu mat ñu gis ko ñombe yu bari yo xamanteni ñu duñ ne occident yi ñep ño def lol mais l'islam mom bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah jere bismillah nga wax fi ngay wote ak no tuddu may nek kolaban to the dividend gen sa alin falla bobu dama kay deglu lu bari mankay ziar diken dokel ak ci professeur Djibi waaw parce que dem amna ben émission bu amone ci ben télé le professeur Djibi di wax nonou mom lay deugal parce que nit ñi day tollu ci jamono bo xamné dañuy xex l'islam da xex bobu ñu ka tamalé ñun suñu biir julit yi té woté ay julit lañ té alal lañu jéxal parce que amna ñu xamné borom ñaari tour yoy ñi wax am ben télé bu ko waré demb di défendre borom ñaari tour yoy di wone ni laal ñooñu am nañu droit seyente seen biir te loolu yaakaar naa ni suñu ne julliti ñoo ëpp Sénégal waroon nañ ko mën a bañ parce que suñu état yi yaakaar naa ni ñoom dañuy xaw a laaj si côté boobu parce que ñu melni Aline Sallé mi ci yaakar na ni suñu nekkon ci ko waye gëre li doon wax légui batay nan lañ mëna def ba mëna woné né ragal lu giñu ragal l'islam manam ñu ñokay gëreem ak bokk mi ñëk dugg jotaay bi ci yoyu la bokk jotaay yu melni ci yoyu la bok moy fexé ba ñu jangalé mu lèr mo xamné dañu xamné diiné ji du ci jakka ja ci jangu ba ci xabru ba dafa wara défal fi d'abord wajël fi door dem feulé ñi fi joggé di tukki dañuy waj tukki bi wara am kay di lèr door dem donc jotaay yi ci la bok benen bi wolof da wax ni nit man na xamne febar na du faju waye bu yegene febar na rek djok mbollem ñi wote bollem fi bayiwon ñi wote bu suba ci 6h li nga yegg ni ba tok ci jotaay bi professeur ji bi yegg ko diko tok jotaay bi ñi wote lool lañu yegg kon yegg gi ñu yegg ne febar nañu fa bok ci li tax ñu faju tax akone ko lakina ak sirna la shuuruna sunu la shuuruna la shuuri yegugo li fek ni la te dina law rek bo xasse tambale dañ rek mu tambale dañ kon ñaara ngi ni wax buñ ko topé mo nu yobbu ci lolu ñettel bi nu baña tok ñu baña fete wo rek duman équipe bo xane day défendre encaissé bi da ko yomb défendre rek encaissé bi daf ko yomb ala kulli hal ay jéggu ngi ni wax xamné man na fi gëna bari way ñetti jéggu ngi ni wax xamné buñ ko topé man na am dañu ñu nekk fenen fu bëggu te fi ñu nekk ni
japp ni diini ji dal moy feral xale bi maye jank bi cietal ko julle new nu tok gëna yaat lolou ndax ma anitum lañ waxon wa shukran xamna waxtu jeexna malheureusement duñ am temps sax pour def sunu conclusion mi ngi jeex ni actuellement kon ñu sante ñi nga xamanteni ñoñu doon sétane defna li oustad alim sall wax rek doyna conclusion ak liñ fi dégg ci professeur djibi jaxade ak oustad fay dougué ak ñi fi woté kon ñu leen fatale rek neen ñun li liñ ci djublu rek moy wax deug yalla kenn ku ci nek nak wax la nga am wax nam mel donc wax lam laaj koku defena né wañu dara toño kenn rawati na muy société bo xamanteni fi ci sénégal niko professeur djibi waxé nga xamanteni mom liñ jang la jang liñ xam la xam yalla baxé ko dem mu namputalu ci li nga xamanteni bi mom mo dinem ñu xamné revendiquer li nga xamanteni bi mom nga wara mom nga wara am yakana ne koku du togn defena ne buñ joxe kenn ku nek la am rek comme notel gi yagna liñ wax lepp nak dañ ci djublu rek nit ñi mëna xam li nga xamanteni bi ne sénégal wax du yalla luñ wara mëna wax julide fepp te l'islam diiné jamm la te l'islam diiné rek bi diiné adina la diiné al-akhirah la ba tax nak ñu bari buñ sukkandiku won ci di jangal nit ñi li nga xamanteni moy diiné lan moy jikko yu rafet ak la ci l'islam wax kon lu bari ci juyoy bi lu bari ci xëccio bi ak mbello bi ak ngaayo bi kon dina wañiku te lepp nak ñu ko war dal ci l'islam kon ñu soñnaat ñi nga xamanteni julide ñu gëna xam seen bop gëna moytu gëna mëna def andal seen diiné te gëna won ne seen diiné du diiné terroriste seen diiné du diiné jo xamanteni du mënuk dara la wayé gouverné won na te man na gouverné wat te li nga xamné moy complexe ñepp wax ko fi muy bar bu am solo luñu dal moñu ko yobbé kon nañ mëna fexé ba nañ faja jangoro joju kon ñi ngi sant sun technicien yi di sant tam ñi nga xamanteni bi ñoy nek ci kilifa kër gi di sant bolem sun téléspectateurs yi nga xamanteni bi ñoo ñi sétane ak ñi woté ak ñi bëggono jot mu ñëna jot di leen dox dox dajé inshallah al